kumando fen gorkilor sare nungang masade nagarke nungelle kumando fen gorkilor sare kherata nana hong bandin. salaamaaleykum chers amis internautes gars yi seetaan yi bëggee ñu ngi leen di siyaar bu bëree bëri di am mbégte kontante donc tey teew fii nga xamante ni mooy Rebeuss seet si benn champion bu mag boo xamante ni buñ ko waxee ci làmb ji wax koo xamante ni gaynde la wax koo xamante ni koñam mën naa ne buy bëree ñëppay jóg day mobiliser day dem stade yëngal bëre ci bëre bu neex yàlla mooy ko ndam mu bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Feugueleu yàlla may ko ci ndam lu rëy ci kaw Feugueleu alors tey ñu seet si ko waxtaan ak moom mbokk yi ñu jàkkaar lool ma leen fàttali ni yéen a ngi ci Senefocus muy la scène leader bi nga xamante ni moo xew ci jamono donc tey ñu seet si ki nga xamante ni mooy double moteur maa lay nuyu. waaw jàmbaar maa lay fay gannaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi auzubillah bismillah ina woon yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba gàcce nga la maam Thierno Mbacke Sané ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar yi ñëpp di leen dalal jàmm. alors tey sama première question ak yow kan mooy double moteur. waaw double moteur doomu Rebeuss la doomu Dakar Plateau la juddoo Rebeuss yaroo Rebeuss màggee Rebeuss nekk ci làmb ji di bay sama waar waaw. ban année nga dugg ci làmb ji. man fin 2014 début 2015 laa bëri sama premier combat arène. premier combat arène. waaw yow ak kan la woon. man ak bébé bismi. bébé bismi. waaw combat boobu nan la demee woon. waaw yàlla may ma ci ndam. tey yàlla dimbale nga rampe tey ba agsi fii alors balaa ñuy wax carrément ci sa palmarès lan moo tax nga tuddee sa bopp double moteur. waaw double moteur gars yi ñoo ma ko tuddee rek en plus tamit ma nekkoon ci paaka bi fii di fi liggéey quoi ci moteur yeeg yooyu noonu waaw. ban liggéey nga daan def mécanicien nga woon wala. non man sama profession nag soudeur métallique la. soudeur métallique. waaw. après nga arrêté ko ban année dugg ci làmb ji. ma arrêté non man maa ba léegi damay liggéey soudeur ba léegi yaa ngi ci waar bi. damay liggéey soudeur métallique waaw su ma may waar damay dem waari ko mais su ma amul waar nag damay ceene quoi nekk gendarmerie ceene gars yi mooy loolu waaw. alors tey bu ñuy wax ci sa palmarès double moteur fan la jaar yan combat la am yoo xamante ni doon na combat yoo xamante ni ñoo ko gën a neex. waaw man nag sama combat yëpp ma neex waaw combat yëpp neex na parce que xam nga ndam la rek ndam moom mënul gën a rëy ndam waaw ndax nit ku nekk tam ak fi sa bés toll moo tax ndam yëpp a neex wax dëgg yàlla ndax combat bu ñuy jël rek moment yooyu noonu fii combat bi di toll foofu la ñuy toll moo tax ndam li lay rëy moo tax ndam yëpp a neex wax dëgg yàlla. ndam yëpp a neex mais am na ci combat boo xamante ni jël nga ko ci combat boobu nga dund ci loo xamante ni soit nga jàng ci expérience wala nga perte ci loo xamante ni yow moom ngay regretter ba fii nga toll tey su ma la doon laaj combat boobu ban combat lay doon. waaw non ñun instant yi ay xale lañ amuñ dara lu ñuy regretter ci làmb ñu duggee ci làmb yàggul defaguñ sax 5 ans ci làmb bu ñu ci duggee yàggul xam nga yàlla dañu suturaal am nañu jur si làmb fop li ñu yàlla mayu leen ko kon ñun sant rek moo ñu war moo tax amuñu dara lu ñuy regretter wala dara xanaa kay lu ñuy yokk rek waaye dara lu ñuy regretter amuñu ko waaw. tey ñu ngi Rebeuss ku ko wax koñu cosaan alors double moteur nan lay dundee ci koñ bi fii. waaw koñ bi mooy li nga fi fekk rek doon bàyyi faal rek waaw yaa ma gën a xam jox gars yi li ñu moom rek nekk gars yi fii moom jaasalaam bi moo fi daw mooy loolu fii ñun ñëpp benn lañ fii moom mooy loolu boo ñu fekkee ñu nekk sax da nga naan mooy loolu ñun ñëpp benn lañ daal waaw lii moo fi am daal. mais dañu gis yow boo amee combat booy bëree Rebeuss kenn du des ñëppay jóg mobilisation bi gars yi jàpp ci combat bi donc sa secret bëggoon naa ko xam yow ak relation bi nga am ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci koñ bi ba boo amee combat ñoom da leen di jaral lu ne. waaw secret bi du leen lu jox cër ñëpp rek respecté ñëpp waaw muy ndaw ñi muy mag ñi ku ci nekk nga jox lim moom ba pare ñun tam ñu nekk ay doomu Rebeuss juddoo fi yaroo fi màggee fi Rebeuss am solidarité boo xamante ni solidarité bi am fii nii mën naa ne yombul fii moom wax dëgg yàlla moom Rebeuss moom ku leen xam nañ ci solidaire dañoo solidaire doomu Rebeuss bu xew la ña boy jóg taxaw moo tax te ñun ay doomu quartier bi lañ fi lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ màggee fi lañ passé suñu enfance lépp moo tax bu ñu jógee ñëppay jóg waaw. dañuy ñëwaat ci sa combat bi nga xamante ni avant ngay jël Feugueleu bëre woon nga ak benn champion combat boobu nan la demee woon. waaw avant maa bëre Feugueleu Naaru Sogas laa bëreel daan ko waaw. nga bëreel nga am ci moom ndam. waaw lan moo tax nga jëg rek daal di jël Feugueleu.
waaw foog làmb moo ñu boole ñu war a bëre rek am làmb moo ñu boole ñu war a bëre loolu kese la parce que ñun ay ndaw lañ rek nekk ci yoon amuñu benn adversaire bu ñu sóoraale ci dara wala bu ñu bàyyi xel ci dara ñun moom suñu objectif mooy dem ci kaw waaw loolu rek ñuy mooy suñu objectif dem ba bokk ci gars yi fi man moo tax tamit benn instant du ñu bàyyi xel benn adversaire ku ñu làmb boole rek dañuy jàpp ni kii làmb moo ñu boole ak moom ñu bëre ak moom loolu kese la. bi ngay jël Feugueleu yow nekkul woon te sa xalaatoo woon ni bon combat bii ngay jël risque la quoi bien vrai que Feugueleu moo la jiit ci làmb ji moo la ëpp expérience ci côté bëre est-ce que nekkul woon risque nga jël combat boobu. non Feugueleu jël ko du risque parce que tamit ñun ay xale lañ rek wax dëgg yàlla jël Feugueleu moo amul benn risque si ñun parce que ñun ay xale lañ nekk suñu yoon lépp lu ñu war ñu ngi koy def ñu ngi entraîné de préparé kon moo tax benn sang xama li ñu war a nekk rek la ñuy nekk moo tax. li nga war a nekk ci nga nekk dañuy ñëw ci combat bi ci ni nga bëree yow ak Feugueleu mais balaa ñoo ñëw ci biir bëre bi ci côté entraînement yi côté préparation bi muy côté physique bi mystique bi donc fan nga ci nekkoon quoi. waaw préparation bi moom combat bi xawoon na diire xawoon na yàgg moo tax préparation bi moom métti woon na quoi waaw parce que boo xoolee préparation bi métti woon na trop pare nañ daal comme ni ñu doon pare yeneen combat yi waaw mais bii moo ci rawoon nag bii moom moo ci rawoon quoi parce que bii waaw pare nañ ko daal pare woon nañ ko ay pare yu méttee métti moom waaw. lan moo tax bii rawoon ci dafa nekkoon combat boo xamante ni bon pression nga ko doon bëreel wala accès de confiance bi nga amoon bon. non du pression sax mais xam nga tey jii Feugueleu mbër bu mag la tey jii nii ñun ñu bëri moom nekk ay ndaw daan ko rek moo ñu war moo tax benn sant tamit lépp lu ñu doon def dañ koy yokk waaw lépp lu ñu doon def dañ koy yokk xam nga bu baax a baax a baax loolu moo taxoon mu wute rek. gisoo ni Feugueleu daf la may chance pour jël la quoi. waaw moom foofu laa wax ak yow moo xam moom mbër bu mag la daf ñu may chance benn sant moo tax tamit chance boobu noonu tamit foog ñu confirmer ko quoi moo waroon tamit benn sant ñu waaw liggéey ci lu méttee méttee métti nga xam ne ak lu métti rek tey jii nii suñu liggéey dinañu fay daal. alors di fàttali gars yi ñuy seetaan ne leen yéen a ngi ci Senefocus muy la chaîne leader suñu mbokk internet yi nga xamante ni ñu ñuy topp tey ñu ngi rëbës di dalal benn champion bu mag boo xamante ni mooy double moteur moom moo bëre woon ak Feugueleu yàlla may ko ndam lu rëy ci kaw Feugueleu alors dañuy jëw double moteur ci biir combat bi parce que gis nañ ni xeex bi xaw na des ci sa côté lu war a loolu. waaw loolu dañ ciy sant yàlla rek ñu nay ndaw lañ dañuy jàng mënaguñu dara ñun matleeguñu dara instant yi nii waaw dañuy toll si phase jàng dañuy jàng rek xëy na peut-être bu ñu demee ba ci kanam lépp dina mat incha allah waaw. mais gisoo ni xeex bi des na bagarre bi des na quoi. waaw dégg nga moom li ma la wax ñun ay ndaw lañ rek mataleeguñu dara muy xeex bi muy bëre muy lépp des na xam nga kon tey jii nii lépp lu ñu manqué rek dañ koy dem jàngiwaat waaw muy xeex muy bëre muy yokk doole muy lépp dañ koy dem utiwaat rek parce que du doy parce que fi ñu bëgg a jëm la moo tax. ci biir combat bi Feugueleu dafa indi xeex mu xaw la dominer ci biir xeex bi mais bu ñu demee ba ci cappaandaw gi nga nax ko daan ko ci bëre loolu entraînement la wala lu mu demee. waaw liggéey moo fa feeñ rek li ñu liggéey rek la ñu appliqué parce que ñun dañuy li ñuy gën a liggéey moom mooy jàpp daan loolu mooy suñu objectif ñëw jàpp daan xooli leneen waaw moo tax côté xeex bi tamit métti woon na trop mais ci biir combat bi tamit am naa ci blessure amoon naa ci benn blessure bu métti boo xamante ne moo gënoon tax sax affaire bi xawoon na yàgg xaw a métti ci man waaw parce que si première action bi noonu sama baaraam bi mën naa ne Feugueleu daf ko damm quoi jàpp sama baaraam bi damm ko xam nga mais après maa ngi koy signaler bi di reculer sax mais après si la daw gëdëm ñu continuer bëre mais xam nga si tàng bi noonu ñu ko bañ a yëg looloo gënoon tax nag après mooy loolu mënatu woon sax aj sama garde bi waaw. looloo taxoon nga doon éviter xeex bi quoi. waaw loolu moo gënoon tax benn sant tamit ma doon daw xeex bi parce que boobu sama loxo bi mënatu ma ko woon yëkkati mënatu woon ci yoon def dara. dañuy gis ci biir combat bi nga bëree ko ak jom parce que ci biir combat nga am blessure ci biir combat nga continuer combat bi loolu jom rek moo ko mën a def. waaw mooy li topp suñu ginnaaw xam li topp suñu ginnaaw ñun waruñu gën a gore mooy parce que ay suñu ay morom rek ñooy topp suñu ginnaaw ak suñu ay morom rek ak suñu ay morom mag xam nga bàyyi seen yite yëpp bàyyi seen lépp ñu am combat ñu daj say coono yu méttee xam nga di bàyyi seen liggéey bàyyi seen yite yëpp di wër di tax ay drapeau xam nga di ñëw buntu gaale di fa veillé di fa fanaan affaire yooyu noonu di dem stade xam nga midi yi ñu dem stade waaw xam nga di yëngal di supporter affaire yooyu kon ñooñu waruñu gën a gore quoi moo tax benn instant tamit bu ñu doon dee si stade bi sax dañuy andi ndam. mais ci côté entraînement yi fan nga si toll ba léegi yaa ngi def entraînement ba léegi wala yaa ngi relax.
waaw non ñun moom ñun tolluñu fu ñuy relaxé wala dara amuñu pause ñoo wax dëgg yàlla dafa def ne école bi ñuy entraîné moom suñu koñ la nekk gars yi duñ la may sax loolu ay pause yooyu yëpp duñ la ko may waaw jógee si combat dañ ko ci tegaat da xam ne li ci kanam mooy gën a métti moo tax amuñu lu ñuy xaar wala dara siy jóge rek nekkaat si waaw. amuñu lu ñuy xaar wala dara donc dañuy wax na ko leer na dañuy jóge ci combat rek nekkaat ci mais ba léegi dañuy resté ci biir combat bi ñu gis ci côté tous bi bégal nga supporters yi tous bi nan la demee. waaw gars yi la rek waaw mafia bi la rek gars yi moom xam nga supporters yi moom mooy loolu noonu lépp lu ñuy tous tamit lépp lu ñuy fecc dañ koy ànd ak ñoom ba ci répétition yeeg lépp moo tax benn instant gis nga ñun suñu tous ñun ak supporters yi yëpp a koy tuusandoo day neex waaw. ñu gis bi nga touché stade bi jóg yëngatu xam nga am ambiance. mooy yoon ambiance mooy yoon suñu yëf la mooy wax naa ko sax si benn interview naan ambiance moom ku xam waa Rebeuss ku nekk bàyyi leen ak ambiance kenn du ko xëccoog ñun suñu yëf la waaw. nga jógee sa combat yow ak FEUGUEULEU gars yi di wax sa diggante ak gars yu bari tey yow yaa mën a leeral ban mbër moo nekk sa kanam. waaw man gars yi ci kaw rek parce que tamit saa jot nañu bëri gars yi ci kaw xam nga te mbëri moom dañuy toll dimension moom mbër boo fi laaj sax xam nga dañuy jàpp ne benn saa mooy loolu noonu te ñun moom mooy li ma la wax rek dépassé nañ fi ñu nekk fi di topp benn mbër wala dara mbër bu ci laaj tamit bu nangoo dañuy bëri su nangu dañuy dem bëri ak ñeneen rek suñu nekkuñu fi pour benn mbër nekkuñu pour ñaari mbër bu nangoo bëri ñun ñu bëri bu nangul bëri ñun tam ñun dañuy bëri parce que tey jii nii ñun moom mbër bu ñuy laaj tamit taxul da ñoo raw wala da ñoo yóbbul dara parce que bu dee ambiance ëppale woowuñu ko bu dee supporter bu ñu la ko ëppale woowuñu ko te xam nga bu ñu bëree dañuy bëri mu neex dañuy xeex mu neex kon loolu rek moo am ci làmb leneen amu fi waaw ba tax na tamit ay Yékini Junior ay Modou ñu ngi fi amuñu combat yi ama neex xam nga ñooñu dañu war a bëree waaw parce que tamit moo gën ñu toog quoi ñoom ñu ngi toog di def année balance ñun ñu ngi bëree kon ñoom dañoo war a ñëw ñu bëree parce que digganteeg ama neex gaa yaa ngi ciy wax. waaw gars yi ñu ngi ciy wax mais ñun moom mooy li ma la wax rek ñun nekkuñu fi pour benn mbër kese bu bëri bu d'accord dañuy bëre bu d'accordul tamit dañuy la fi bàyyi dem seeti leneen. tey am na benn mbër boo xamante ni yow boo sañoon ñu tëgg seen combat mbër boobu est-ce que mën nga ma wax ban mbër la. waaw mooy li ma la limal fii rek ñoo ma la limal fii moom kuñ ma si jox sa kuñ si tëgg suñu combat pare naa pour bëre waaw kuñ si tëgg suñu combat pare naa pour bëre waaw parce que ñooñu ñooy suñu ay adversaire ñooñu la ñu war a bëreel waaw. te FEUGUEULEU champion la ku daan FEUGUEULEU donc war nga mën a yëg donc jotul yow tey nga mën a laaj si VIP yi. waaw mooy yoon déggoo li ma la wax ñun dañuy sant yàlla rek ñun moom sant rek moo ñu wóor benn instant parce que li ñu am tam mooy yàlla du suñu njàmbaar du suñu mën-mën suñu dara lu yàlla dogal la rek waaw ala kulli haalin xam nga moo tax wax naa ko si biir wax nekkuñu fi tam pour benn mbër kese mbër yooyu ku si daaxoo ñu bëre ku si daaxoo la ñuy bëre parce que ñun li ñu am si làmb dañ koo àndaale mooy lan liy neexal esat ñun bu ñëwee dañuy mobiliser dañuy indi ambiance dañuy bëre mu neex dañuy fecc mu neex waaw kon tey jii nii tamit ku ñu bañ a ren tam doo ñu bañ déwén loolu rek mooy l'essentiel bi parce que ñun ñooy mayante xaalis waaw ñun ñooy mayante xaalis parce que tamit ku si bëri ñun tamit di nga am xaalis loolu rek mooy l'essentiel bi. mais làmb ji dafa am moytonte quoi mbëri dañuy moytonte boobu lan moo tax. waaw loolu moom bëri na ci làmb ji moom moytonte bi moom bëri na ci làmb ji gars yi moom mooy loolu noonu mais ñun daal moom nekkuñu fi tam pour kenn ñu mooy li ma la rek ñun daal ñu ngi fi ceeneen ñu ngi fi toog di xaar ku ñu làmb boole rek ñu bëre incha allah. wax na ko leer na ku ko làmb booleel mu bëreeg moom di fàttali gars yi rek ñu ngi tey Rebeuss seet si benn champion boo xamante ni maanaam li ma koy waxee gaynde la ci làmb ji ah moom li mu xam mooy bëre daan ñibbi waaw mu ngi noonu muy double moteur mais double moteur yëg nga di Sénégal qualifié na. waaw Sénégal qualifié na ñu ñaan yàlla moo di coupe bi rek. yow en tant que sportif yow nan ngay ban réaction nga siy joxe ci qualification bi. waaw qualification moom réaction bi du leen lu mbégte kese. contentement lañ ci am waaw parce que boo xoolee métti woon na trop mais yàlla suturaal nañu ba ñu qualifié kon dañuy def lu yokkaat ñaani bu baax a baax rek waaw li ñu yóbbu final moom mën nañu andil coupe kon dañuy ñaan yàlla rek yàlla suturaal ñu andil ñu coupe bi fii loolu rek la ñuy ñaan waaw di féliciter gaynde yi dem bu baax a baax a baax te xam ne ay jàmbaar lañ waaw. alors tey saison bi mën naa ni jeex na presque tey jii soo ma doon résumé combat yi nga xamante ni yow dàq ci année bi yow yan combat lay doon. combat yi dàq ci année bi jàpp naa ni sama combat moo dàq ci saison bi. moo tax nga wax ko. waaw parce que li tax moo ko mooy sama combat suñu combat bi lépp fa am bëri am na fa xeex am na fa lépp am na fa waaw. dañuy jël sa combat teg na le
mais j'espère que suivre nga yeneen combat yi nga xamante ni ñu ngi doon am tey jii su ma la doon wax naan la résumé ma ci combat yooyu ban combat nga ciy seppi ne bii mën nañ ko def combat de l'année ban combat lay doon. si combat ren yi quoi moo tax nag combat yu mag yi dafa bëriwul quoi moo tax. mais souvent nag combat yu ndaw yi presque mën naa ni mooy doon ay combat yu mag parce que boo xoolee mbër yu ndaw yi ñoom ñooy bëre bi. waaw loolu moom dëgg la moom mais ren moom non ren moom ma xool combat bi ma jàpp ni moo dàq ci année bi ren non ren moom. ñu jàpp ni combat double moteur rek moo dàq ci combat yi. man de moom laa jàpp moom wax dëgg yàlla. mais ku raaj jëmale sa kanam mu dëll. waaw ba tey mais man moom sama combat laa jàpp rek parce que xam sama combat moom wax dëgg yàlla moom ñu ngi ko seetaan ñëpp da nga siy gis bëre waaw. double moteur moom ku seetaan combat am ku ne da ngay bëgg da ngay gis bëre da ngay gis ay technique ay clé yu yéeme sax parce que dafa nekk xale boo xamante ni champion la ba pare dafa mën a bëre loolu moom dañ ko koy nangul mais dañuy ñëwaat ci làmb ji alors gis nga làmb ji fi ñu toll nii mbër yi dañoo bari parce que am na mbër yoo xam pour ñu am combat sax problème la loolu la nga ciy wax. waaw loolu moom dëgg la làmb yi moom bëri nañ mbër trop mbër yu bëri nañ xam nga mais tamit affaire yi moom chance la rek waaw ku yàlla ne moom di ci am dara moom wala ku yàlla di ci am dara mbër yu bëri nañ moo tax benn sax dañuy ñaan yàlla sponsor yi tamit dawaat ñëw ndax promoteur yi yokku gars yi xam nga làmb ji mën a neex benn sant moom làmb ji moom dafa metti quoi waaw sponsor yi moom war nañ mën a ñëw gisuwaat làmb bu baax a baax pour mbër yi promoteur yi mën a ñeme yoon mbër yu bëri di mën a bëre. alors mbër dina toll foo xamante ni day bëre soxla victoire mais yàlla day ñëw ak dogalam daal koy may li nga xamante ni moom mooy match nul lan lay def ci mbër. waaw match nul benn mbër bu soñoon boo bëree daan ngay ñaan yàlla daan ngay bëgg mais mbër da ngay def lépp lu nga war a def yàlla mooy motali li des moom yàlla mooy motali mooy maye mooy xañe mooy dogal kon boo yow l'essentiel nekkal ci li nga war a nekkal boo defee lépp li nga war a def leneen li si des moom da ngay bàyyi loxo suñu borom lu am rek nga xam ne lii la yàlla dogal man moom noonu laa ko jàppee rek mais match nul moom kenn bëggu ko ku soñoon boo bëree daan ngay def mais tamit làmb moom day toll foo xam ne dem benn sang moom doo ko bëgg a perdre si ñàkk fayda parce que loo pare ay weer moom xam nga boo ñëwee benn jour tamit da nga ko teg fu looy def lu nekk da nga koy bëgg a teg fu wóor waaw. diggante Boy Niang ak Lac de Guiers ñu bëre mais fi mu mujjee neexul amateurs yi kontaanuñu parce que làmb ji match nul la mujjee. moom mooy li ma la wax rek xam nga ñaari mbër lañ ñoo xamante ni moom wax dëgg yàlla ku ci nekk am na lu topp sa ginnaaw ma nga xamante ni doo caaxaane bis ñoom ñaar ñëpp ku leen xam ne luñ caaxaane bis luñ caaxaane làmb kon moo waral tey mu demee noonu ñu ñëw ñoom ñaar ñëpp làmb ji métti tar mais dañ ko gérer ba génn ci waaw mais bëggoon nañ mu gën a neex tamit. alors double moteur doomu rëbës ga. lan ngay wax waa rëbës. waaw waa rëbës du ma leen wax dara lu leen sant di leen gërëm rek leen sant di leen gërëm ndax xam ne gars yi moom wax dëgg yàlla moom amuñu seen fay am ak waa Dakar Plateau bi yëpp parce que tamit làmb ji moom léegi dafa toll foo xamante ne bu ñu jógee moom du rëbës kese mooy jóg Dakar Plateau bi Médina bi Fass Colobane Gueule Tapée bi ñëpp ay jóg fu nekk am nañ fay supporter gars yi dañuy jóg xam nga kon gars yi moom wax dëgg yàlla moom amuñu seen fay loolu di leen sant rek di leen gërëm waaw. sa diggante ak Boubacar Dieyla bëggoon naa ñu wax ci tuuti parce que gis nañ double moteur jigéen na ko trop ban secret moo am seen diggante wala ban relation moo am seen diggante yéen ñaar. waaw boo xool Dieyla sama frère la sama gain la sama lépp la kooku moom kenn la ci man daal dafa yàgg li muy sonn ci man dafa yàgg mbapat la ba léegi waaw muy yëkkati xam nga loolu mooy jàppale quoi dama koy wax souvent yenn gars yi jàppale mbër moom mooy ngay xool ko amagul dara defagul dara mënul boppam dara nga yëkkati sa alal di ko def si moom yaakaaroo sax ndax kii dina doon dara nga yëkkati alal di ko def loolu mooy jàppale ama te kooku moom man ak moom wax dëgg yàlla moom dañoo yàgg mbapat ba léegi dafa dara dul dara day yëkkati alalam di ko def si ñun xam nga fas bi fa laay lekkee fa laay reeree fa laay añee fa laay defee lépp chaque jour que je fais fa laay lekkee fas bi laay defee lépp waaw sama lekk chaque jour bu ma demul sax dañ ma koy andil kon xam nga loolu yombul waaw mën naa ne fast food boobu sama fast food la fa laay defee lépp te loolu depuis mbapat la ba léegi nii te kooku noonu xam nga moom sama genn wàll la daal papam nekk ko bu baax tamit waaw papam nekk ko bu baax Dieyla waaw di ñu jàppale bu baax a baax. tey Sénégal gis nga fi mu toll yow en tant que sénégalais tey
dégg nañ fi pétrole am na fi gaz am na fi donc yow su ma la doon wax na la wax ma ci luy sa xalaat lan nga may wax. waaw li sama xalaat moom du leen lu ñu xam ne Sénégal moom ñun ñoo ko bokk ñun ñëpp benn lañ rek gars yi moom nañuy ñaan jàmm ci réew mi rek waaw parce que ay affaire pétrole yooyu moom xam man xaw ma ci lu bari ay dégg-dégg rek laa ci am ak ay rumeur man xaw ma ci lu bari waaye daal lu mu mën dem tam nañu xam ne ñun ñëpp ay doomu sénégalais lañ xam nga waaw ay doomu sénégalais lañ te réew mi ñun ñoo ko moom nañ xool li koy jëmale kanam rek ñu nekk ci loolu bañ dara loo xam ne da koy delloo ginnaaw wala dara waaw. ban appel ngay lancé ci jeunesse bi. non jeunesse bi mooy ñu yeewu rek bañ di dugg ci yenn yi bañ kenn ku ñu utiliser waaw parce que temps bi dafa jaxasoo boo xamante ni moom jeune bu ci yeewul gars yi mën nañ la utiliser xam nga ba yooyu yëpp musiba mën na la ci fekk ak yeneen moo tax jeunes yi foog ñu yeewu ci côté boobu noonu waaw. tey su ma la doon wax ne la santal ñi nga xamante ni ñoo jàpp ci combat bi ba mu réussir ñan lay doon. waaw ki may njëkk a sant mooy suñu papa Diop si dañ koy sant bu baax a baax ndax sonn na ci combat bi jàpp na ci bu baax a baax waaw ku ci mel ni ministre Yakham Mbaye dañ koy sant bu baax a baax xam nga di sant Cheikh Fall di sant Baba Touré di sant suñu président Saliou Diop Elimane Gueye taalibe Serigne Saliou dañ koy sant bu baax a baax Mortala Gueye taalibe Serigne Saliou dañ koy sant bu baax a baax di sant Mass pièce déranger maa ngi koy sant bu baax a baax parce que kooku dafa sonn si ñun combat bi da ci daj lu métti Aliou Niang maa ngi koy sant bu baax ñu ngi ba Italie Aliou Niang moog Cheikh Sall borom Géejawaay maa ngi leen di sant bu baax a baax ndax combat bi ñoom sonn nañ ci trop surtout Aliou Niang moom combat bi am loon Khadim Diakhaté combat bi moom laa ko doon bëreel sonn na ci bu baax a baax di ko sant bu baax di sant Modou Diagne sama mag maa ngi koy sant bu baax sonn na ci combat bi di sant Diop Dollar maa ngi koy sant bu baax di sant Badiane waaw ndax mën naa ne koor gi yëpp këram laa nekkoon moom may jox may lekk ka naan fa laa doon préparé combat bi yëpp ci koor gi fa laa nekk këram Badiane maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm xam nga di sant sëñ Sidi Mbacke alxuraan borom jàmm gën maa ngi koy sant bu baax a baax sëñ Sidi Mbacke alxuraan sonn na ci combat bi trop ak sëñ Fallou Marahib ak sëñ Xaadim waa kër gi yëpp daal waa kër sëñ Sidi bi yëpp maa leen di sant bu baax di sant sama sëriñ nag sama wasila maam Thierno Mbacke Sané di ko sant bu baax di ko ñaanal gudd fan waaw gis naa taxawaayam bu baax a baax ci combat bi ak njabootu Cheikh Modou Kara yëpp maa leen di sant sama boy yi nga xamante ni tamit mooy mafia bi waa Lamine Basara gars yi nga xamante ni ñoom ñooy waa 2h ñoom 2h ñu ngi saat booy nga xam ne chaque jour que jëfee xam nga buntu kër ga lañ doon fanaan waaw bu bët set di veillé ci combat bi affaire yooyu noonu ak préparation bi yëpp ñoo ko ànd man ak ñoom ñoo doon wër di takk drapeau yi mooy booy nga gis fii nii xam nga di leen sant bu baax a baax di leen xamal ni sonn nañ ci combat leen sant bu baax di sant sama entraîneur yi bu baax a baax nag su mel ni Cheikh Diaw Ibra Faye Balla Diop ak waa Kër Serigne ba yëpp maa leen di sant entraîneur yi bu baax sonn nañ ci ak suñu entraîneur boxe bi Mor Ndaw moom it jàpp na si bu baax ndax da doon bàyyi itam yëpp di ñëw di si jàpp xam nga di sant Ndiaye Ndeela bu baax a baax Ndiaye Ndeela borom défoncé maa ngi koy sant bu baax sonn na ci combat bi trop maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm xam nga di sant gars yëpp daal yi nga xam ne sonn nañ ci combat bi ay ñoom Abou Moïse gars yi yëpp boo limee da ngay juum di sant nag suñu imam bi Baba Thiass suñu imam jaaxam maa ngi koy sant bu baax moom jàpp na si combat bi moom daf ñu ñaanal di yëkkati xaalisam di ñu jox waaw moom dañ koy sant mention spéciale suñu imam bi ak suñu chef de quartier bi tamit di jégalu tamit dëkkandoo yi bu baax a baax parce que période open presse yi xam nga Rebeuss xatoon na affaire yi métti pression bi coow li xam nga ak bruit bi si jégalu dëkkandoo yi bu baax a baax ak période làmb ji tamit fii nii coow yi xam nga bruit bi mooy loolu dañ siy jégalu dëkkandoo yi bu baax a baax di sant tamit waa waañ bi gars yi nga xamante ne ñoo doon togg ñoom ñëpp parce que sa combat dañuy jënd ay hôtesse dañuy xotti ay hôtesse yi seer la ñuy xotti def koy hôtesse nekk ci waañ bi di togg ñooñu dañ leen di sant bu baax di leen gërëm ak Baye Fall yi mafia bi fii nga ma fekk mooy daara ji mooy mafia bi waaw fii mooy Baye Fall mooy daara ji gars yi yëpp dañ leen di sant parce que fii moom mooy chaque jour man fi laay ceene mag gars yi tamit pour combat texee moom fii mooy base bi fii moom la lépp xewee fii la ñuy jaayee t-shirt yi fii la ñuy defee lépp daal kuy seet double moteur rek ñëwul fekk ko fii waaw fii moom mooy daara ji quoi bu ñu la nee daara ji rek ñëwal fii waaw di sant gars yëpp nag waaw di gërëm ñëpp merci beaucoup double moteur lañu amoon comme invité tey suñu émission Sen Sport àndandoo la Sen Focus la Sen leader muy Sen Focus dañ fay jaar rek jox leen dégg daje très prochainement ci beneen émission ak beneen champion
ak beneen daanaan ci la scène Senefocus jaajëf. nungang masare na garke no elle kumando fen gorki lor sare nungang masare na garke no elle kumando fen gorki lor sare kherata